asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal baax Serigne Cheikh Dieumb suñu borom doole ko fa yàggal baax te may ko wér waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Touba gépp mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di leen nuyoo fii nag ci Mbàkke ci kër Serigne Cheikh Dieumb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla suñu borom doole ko fa yàggal xam ngeen ne tey ci bis bu màgg bu tedd bii muy benn fanu koor di kumte bu njëkk ñu ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Dieumb fas yéene ànd ak moom liggéey bi nga xam ni maam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina moom la ko Serigne Touba sasoon mag ñi waxoon nañu bu yàgg ci njaareem ne bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbi seen njaareem 1915 am ñu ne 1916 ci la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim woolu ci njaareem na ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma leen te teralal ma leen Cheikh Ibrahima Fall mi dégg Serigne bi naa sëñ Bamba kat weeru ko la wax yaaram bay mu ne Fall mu ne ko ku baax ki lu mu wax mu ne ko nee na day séntu gan te bëgg nga gàttandu ko te teral ko mu naa sëñ Bamba day weeru koor la may sant daa di weeru koor la may sant daa di wax ne ku ma ci jox lu toll ku ma ci wax lu toll nag Cheikh Ibrahima Fall wax ne ku ma ci jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci lu tudd yàqu te boo faatoo ma dugal la àjjana loolu mooy li nga xamante ne bii moom la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo te itam ñi ngi fàttali ne saa su nekk ne liggéey boobu bi nga xam ne suñu borom dogal na Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina sasoo woon ko tàmbale woon na ko ci fukki ndab ak ñaar ci lu ñu taarix nettali daan ci boole super loolu ñu ko daan togge ci biir kër gi ci njaareem wax nañ ne waañ wa ca biir lañ ko beraloon daan togge super bi waañ woowu Baye Cheikh Tall Galo bokk na ci mag ña ko daan togg ak ñeneen ci ay mag bi yàlla dogale nag maam Cheikh Ibrahima Fall 1950 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall dem bàyyee liggéey boobu ak Cheikh Modou Moussa Fall mooy xalifaam premier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall wut na ko ñaar fukki at wéyal liggéey boobu ci diiru ñaar fukki at yi nga xam ne moom ci la nekk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye bi yàlla dogalee itam Serigne Modou Moussa Fall jóge fi xam ngeen ne gannaaw Cheikh Modou Moussa Fall Serigne Mor Talla Fall wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti at 1950 ba 1953 wéyal liggéey boobu bi mu fi jógee Serigne Ablaye Fall Ndar toog 1953 ba 1975 wéyal liggéey boobu bi mu fi jógee Serigne Assane Fall Serif Assane wéyal liggéey bi ci juróomi at muy 80 ba 84 waaye bi mu fi jógee itam sa borom dogal itam Serigne Abdou Sakkour Fall wutu fi Cheikh Serif Assane wéyal liggéey bi ci ñeenti at bi mu fi jógee Serigne Mouramente Fall jël liggéey bi wéyal ko ci ñaar fukki at ak yu topp ndax xam ngeen ne 84 ba 2006 waaye gannaaw Serigne Mouramente Serigne Cheikh Dieumb mi ñaan suñu borom doole ko fa yàggal te wéral ko mu wéyal liggéey bi ba tey ji tey gis nga moo ko yor di ko doxal te fañ ko fa mu ko jëlee nag ci Cheikh Modou Falilou Fall ku ne xam na ne da ko yokk te lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi ñi ngi ñaan yàlla sama borom yàgg ko te wér ko bu baax a baax waaye xam ngeen ne itam gis ngeen camion yi nii mu demee xam ngeen ne par ñaar dañ koy xaaj ci digg bi lenn li day dem njaarim lenn li dem ci Serigne Cheikh Dieumb ndax njaarim taarix bi mooy fulku bi naka jekk dafa am lim bu fa daan dem Baye Fall yaa ngi nii di waajal ngir yóbbu ko waaye am lim boo xam ne itam day dem ci Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Amadou Bachir loolu itam ñu ngi koy waajal bu baax a baax ni daal lañ ko fas yéene ci benn fanu koor ci tey ba fanweeri fan insha allahu danañ ànd ak mbokki taalibe yëpp saa bu ngoon jotee teew fii ci kër Serigne Cheikh Dieumb dajale mboolem li fi nekk ci gàtt yi ci nag yi ci ganaar yi togg ko yóbbul ko fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim te mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon kon daal noo ngi sant bu baax tey gërëm Serigne Cheikh Dieumb nag ànd ko mboolem njaboot bi yëpp itam di siyaat baax Serigne Bassirou Fall Xuraan moom Serigne Mbacke Fall Khady Diop di doom Serigne Mbacke Fall waaye taxaw Serigne Cheikh Dieumb ci liggéey bi ziar bu baax a baax itam Serigne Cheikh Ngunda Fall moom itam di doomi Serigne Ngunda mu Cheikh Ngunda Fall taxaw Serigne Cheikh Dieumb ci liggéey bi ziar bu baax a baax Serigne Talla Ablaye mu Serigne Ablaye Fall Ndar moom itam doomi Serigne Ablaye Fall Ndar jiite kër Serigne Mourab ko Serigne Ablaye Fall Ndar tey taxaw Serigne Cheikh Dieumb ci liggéey bi waaye Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Mourab Ablaye moom itam ànd ak Serigne Cheikh Dieumb ci liggéey bi ak mboolem seex yi nag ña toppoon Cheikh Fall ci Gandiol ña ko toppoon ca Ndar ña ko toppoon ca Ndand ña ko toppoon ca Tassineer ña ko toppoon ca Njaaréem ña ko toppe Thiès ñëpp àndandoo ak Serigne Cheikh Dieumb di wéyal liggéey bi ak mboolem seex yi ak mboolem taalib yëpp di ñaan yàlla mu yàgg te sax waa kay jërëjëf Serigne Cheikh Samb sunu caméraman di ko jaajëfal baax a baax ci liggéey bi mu mel ne léegi rek la ñuy wàcc sunuy kàddu daje sunu Baye Serigne si la Baye Fall Baye Serigne ñëw tey ci kumte premier jour koor gi ci kumte bi fii ci kër Serigne Cheikh Dieumb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag koo gis xam ne ku gëm maam Cheikh Ibrahima Fall te du ko dund bàyyam Serigne Ablaye Sylla wax nañu ne ci mag ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk dippe Serigne Ablaye Fall Ndar ca la bokk mu di Baye Fall yaakaar Cheikh Ibrahima Fall dund ak Serigne Mouramente Fall Baye Serigne lan nga ñuy wax tey ji mel na ne Cheikh Ibrahima Fall amate na ndam na waaw li xew de ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant Serigne Touba sant gu toll ni sant gi ma sant sunu borom maa ngi jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di la xamal ni sëñ Mamoun li xew tey jii lu ne xew na fi waaye tey jii moom li xew mën naa ni mësta xew sama tey ju ne gàcceel na sama démb nag mën naa ni moo feeñ ci bisub tey jii maa ngi nuyu Serigne Cheikh Dieumb mi ci biir ak rakam yu baax yi ko jige lool te toog fi wetam maa ngi nuyu sëñ Fallou Fallum sëñ Modou Aminta Fall di siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall mais fa Touba boo fa demee li nekk fii loolu la fa nekkee bu yenoo jëm Daaru Xuddoos ndax baayam sëñ Modou Moussa Fall moo ko boole woon ak Gaynde Fatma
mu taxaw baayam taxawin woo xamante ni moom Serigne Cheikh rek sëñ Fallou ñu bokk sëñ Modou Moussa Fall sëñ Cheikh Fall Baye góor bokk ak sëñ Modou Aminta Fall benn Baye ñuy ñaari jàmbaar yoo xam ni koo fi toog ci wetam rek te xam dëgg li nga xam ni kii li mu yenu maga ko yenn ñu ngi lay siyaare yooyu itam bu baax di nuyu sëñ Alioune Thioune di ñaan sunu borom télé bi nga xam ne da ngeen koo duppee maam Cheikh Ibrahima Fall te ndigal rek tax koo jóg fa ab télé di yegg yàlla na ko weesu di la xam ne sëñ Cheikh Jëmb mii nag kéemaan daa feeñ ci moom ndax sëñ Modou Fall mi mu donn danoo defoon ni bu joxee lenge yi comme ko jox da ngay àgg suuf tëral lenge yi sëñ Cheikh Jëmb yëkkatee lenge yi noo xam ni kenn mus ko ne yëkkatee loolu nag ku ci xoolul maam Cheikh dina la jaaxal waaye ku delloo si maam Cheikh xam ni fu sëñ Bamba dem da ko faa war a fekk loolu du la jaaxal sëñ Cheikh Jëmb daal wax dëgg yàlla ku di murit te dëggal xam nga ni lii mu yor maam Cheikh ko ko jox te ni mu ko joxee mi ngi koy defee noonu ci yoon wi maa ngi siyaare sëñ Amdi Xadi jàmbaar ji nga xam ne mooy rakam topp ci moom te jëfam toll ni jëfi xalifa te àggagul ci doon xalifa di la xamal ni la télé bii képp kuy Baay Faal sa yitte ak sa dox ak sa bëgg ak sa ceetaan lépp war naa joy jëm ci Lamp Fall ndax sëñ Tuubaa rek kay yitteem sëñ Tuubaa rek mooy sunu yitte koo bokkal ay yitte nag war ngeen a mën a jokkalante fenn fu ma mas a dem maam Cheikh yóbbu ma fa te siwu ma fa ak yow mii nga ànd ak Alioune Badara Ndim ñëw di saytu mbiru maam Cheikh Rafal ngir tasaare ko ndaw ñu dund maam Cheikh ngir ñu dem ci sëñ Bamba loolu mëstaam kon boo dajee ak man laaj ma samay kaddu dinaa ci sawar lool ndax jamono jii ku liggéeyul sëñ Touba doo am li nga bëgg jaamu yàlla lu baax la waaye nag jafe na ndaw ñëwee te sëñ Touba bi mu ñëwee fekk na fi jaamu yàlla fekk na fi sunna fekk na fi lislaam wala bi xidmatin la wax aw bi hubbin aw hadiyaati ku ma liggéeyal dem àjjana ku ma sopp dem àjjana ku ma jox sa wërsëg dem àjjana Cheikh Fall woote xidma kon moo bëgg a dimbali jaam ñi lii nag lii fi daje xam nga ne aw ñaq rek ko man ak xol bu laab ak yéene ju ànd ak dox Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni yett laa jàpp ba raw ñëpp te kenn du ma dab ñun ko yan yett mu ni tudd yàlla li gënal yàlla liggéeyal sëñ Bamba toggu ñam joxe yett yooyu nag ku ko jàppoo nee na di nga dem ndax ba góor ñëwee ni ko dan maa root damaa bëgg a dabe da ko wax ni ko bindal dabe mu bind mun ko bindal ndap mu bind mun ko dabe ndap su la góor ñëwee nga bëgg leen a jot da ngay togg yi joxe li dugg fii war a génne dem ci sëñ Muntaxa mu jox ko bindee fii loolu ku ko xool xam ni Cheikh Fall moo dogu yoon yàlla na waa ànd ak moom dox lu yàgg ba socci moom te buñ ko génn fenn ci dara ji yonent bi barke sëñ Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke sëñ Cheikh Jëmb sëñ maamu ñu ngi sant bu baax. moom koor gi moom moo ñu yëkkati moo ñu tax a ñëw andi addiye bi nga xam ne moom lañ jëlee Amérique ñëw andi ko fii Touba ànd ko sëñ Mouhamed Diop jébbale ko Serigne bi wante tamit di sant mbokku taaliba yi si Amérique yëpp boole kook waa Touba Philadelphie si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wàccaay te jàpp bés bi nekk ren le 14 septembre di waajal bés bi di ñaan ñëpp rek jàppale ñu si comme niñ ko daan defee rek di ko defee daaw moom sëñ Abo ñëwoon na mbir mi amoon na solo ñu dajale woon si juróom-benn million at genn wàll yóbbul ko sëñ Cheikh Jëmb ren tam ñu fas yéene dajale juróom-ñaari million joxaat ko sëñ Cheikh Jëmb wante di si woo ñëpp Amérique yëpp képp muy Sénégal ak ñëpp daal tàbbi si xam ne liggéey bi moom du suñu liggéey ñun kese liggéey bi ñun ñëpp ko bokk daal di ñaan di sant ñëpp képp ku siy taxaw muy jàngkat yeeg liggéeykat yeeg ñëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram gu wër ba ñu taxaw si liggéey bi sëñ Maamu yéene waa Lamp Fall ñu leen di ñaanal ngeen moom mën a ñëw teewee ko jàpp si liggéey bi parce que toujours ngeen jàpp si liggéey bi nag moom ci million la tàmbale woon ba tey ñu ngi si juróom-ñaari million kon boobu loolu sant yàlla moom ñu ngi ñaan ñëpp jàpp si liggéey bi jërëjëf sëñ Mamour moom daal loolu rek moom kaddu yi xeeb nañ ko mënuñoo kii wante yow moom nga eggali li des rek parce que xanaa ñu di fàttali rek lan ngay fàttali mbokki Philadelphie yi ñu war koo taxawlu waaw ci ndigal yi nga xam mi ngi bàyyikoo ci Serigne Cheikh Jëmb di tàbbi ci mboolem taalibe yi ci àdduna bi yëpp muy lu jëm ci liggéeyam Serigne Touba Cheikh waaw ndigal gi moom mooy jàpp ci liggéey bi rek sëñ bi moom loolu la santaane moom daal nee na liggéey bi daal ñun ñëpp daal nañ ko bokk di ko yëkkandoo di ko tegandoo waaw te lañ fa jëlee andi ko ci moom nee na mu tegal ñu ko si loxol Serigne Touba moom ndigal bi daal loolu la ndigal bi loolu la. lan ngeen ban waaw date bi mi ngi nekk le 14 septembre ren waaw moom daal ren moom le 14 septembre. adresse bi fi ñu koy defee. waaw fi ñu koy defee Touba Philadelphie la rek. moom Touba waaw moom kër Sëñ Touba gi mooy 528 West Roscom fële si Touba Philadelphie foofu lañ koy defee dinañ wàccee Kamil jàng xasida sikar
waaw bés bi nag moom addiyee ko tax a jóg moom noo saxu ñoo jóg addiyee daal moo ñu tax a jóg dañoo bëgg nag ñëpp jàpp ci addiyee bi te xam ne lu si waay dugal defaloo ko kenn defaloo ko sëñ Amadou defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal ndaxte lu fa ruus ñu andil ko sëñ Cheikh Dieumb waaw liggéey gaa ngi noonu waaw. ok jërëjëf sëñ Amadou Mbengue jërëjëf sëñ Fallou Ndoye mi ngi jàkkaarloo ci site cheikhrfall.com ak mboolem mbokk ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp di fàttali rek bis boobu mooy bisu Philadelphie bi nga xam ni wax na ko li tax ñu sos ko mooy addiya lañ fay waajal xam ngeen na daaw rek juróomi million ak lu topp ren ñi ngi waajal juróom-benn million ngir indi ko juróom-ñaari million ngir indi ko Serigne Cheikh Dieumb Fall kon nag di ci soññu mbokki taalibe yëpp tey ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm ak salaam jaa ngeen jëf Kilifa di sant sëñ Cheikh Dieumb Fall bu baax dañuy sant maam Cheikh Ibrahima Fall di sant sëñ Cheikh Dieumb Fall di sant soxna Oumy Fall di sant suñu sëriñ yi fi indi nag yi nu mën a toog bay liggéeyal Cheikh Dieumb Fall ci sunu ndigal sëriñ la dikk ndax bu ñu bàyyi woon ca la nekkoon kat duñ fi ñëw bay liggéeyal Cheikh Ibrahima ñu ciy sant bu baax nag di sant soxna Oumy Fall moom waaju weet nag te jéem cee xam dara jéem cee bëgg a xam dara soxna Oumy Fall moo Cheikh Dieumb Fall ñoo yem képp ndax ñoo bokk seen maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Oumy Fall ci nam li dina togg ñaari booli ginaar ak tino supp bi ak ginaar bi ma nga jëm ci sëñ ba benn bool bi ma nga jëm njaareem ñuy rafetlu liggéey bi lool nag di sant sëñ Cheikh Dieumb Fall di sant soxna Oumy Fall di sant suñu sëriñ ñu fi indi ndax liggéeyal Cheikh Ibra dafa jafe bay liggéeyal lu jëm ci yoonu sëñ Touba liggéey bi nag rafetlu nan ko ndax bu nu xëyee dinañ togg ñeent fukki ginaar bool bu ne dañ ci togg ñaar fukki ginaar ak pombiteer ak sobleem dinañ togg ñaari xar def ko supp ba mu jeex ñu toll bu doon liggéeyu tubaab la ñu ñuy fay yeboo ñu ne wàcc nañ li ñu doon liggéey bi sunu bénéfice ta ñoo ko moom ñun nag dañ fee nekk takkaayu rek di bëgg Cheikh Ibra ndax bëgg Cheikh Ibra gi mooy liggéey bii moo ñu fi indi ndax ñii ngi jógee Ndakaaru ñii ngi jógee Kaolack ñii ngi jógee Njaareem kenn dëkku fi ñun ñëpp dañ fee ñëw tasasi rek bu ñëwee ci benn néeg la ñuy dëkk ba suñu ñibbi jot ñuy ñibbi kon nag lépp ci bëgg Cheikh Ibra ak bëgg seen soxna Oumy Fall ak bëgg seen Cheikh Dieumb Fall mi rafetlu nañ ko nag di sant lool ndax li ñu santee mooy Cheikh Ibra dañoo boole ci boppam ba tax ñu liggéey fii ndax liggéey Cheikh Ibra kat du ku jot liggéeyal ko kon nag dañ koy sant yàlla di ko sant ñëpp di sant nag it ñu ne ci waañ wi ndax waañ wi ñun ak waa Njare Njaay ñoo ko bokk waa Njare Njaay sëñ bi ba mu ñëwee dañ koo jébbal soxna Oumy ñoo bokk waañ wi biñ ko bokkee mu rafet lool nag liggéey bi rafet lool liñ koy liggéeyee rafet lool yàlla dafa def nag li tax fekku leen fi da nga leen a fekk ñu dem seen kër sëriñ siyaare ji ñun ngeen fi fekk ñun waa kër sëñ Cheikh Dieumb Fall ñu ngi rafetlu nag di ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér di ñaan soxna Oumy Fall mi fi jiite yàgg fi lool te wér di ñaan taalibe yi ci ginnaaw yi yàgg fi lool te wér ñi ñaan yàlla ma ñu xéewal goo xamante ni buñ fi ñëwee dañuy def li war lépp ndax kat ñun ay Baye Cheikh yi gis nañ ci sunu bopp ci lépp ndax xéewal yi yokku na yëpp baawaan na te boo fi liggéeyee ba jóge fi da nga xam ne liggéeyal nga Cheikh Ibra li ngay liggéey boo fi jógee boo ñibbee fa nga dëkk da nga xam ne liggéeyal nga Cheikh Ibra kon ñuy sant Cheikh Ibra Fall bu baax di leen sant nag yéen it bu baax ndax li ngeen di def rafetlu nañ ko nag ndax murid yëpp daal kontaan nañ tubaar fa kàlla la ñuy wax daal murid yëpp kontaan nañ guddi talaata daal bu nit ñi toogee ci télé yi ñëpp seeni xol sedd na guy kon ñu leen di ñaanal yàlla yéen it ngeen yàgg fi loolu te wér doog ba rajo yi doon ay rajo bu keroogee kat kon ñun murid yi dinañ xam ne la Baye laat waxoon dikkal nañu jërë ngeen jëf rafetlu nañ ko di ñaan yàlla nag sunu kilifa yi yàgg fi loolu te wér barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf ñu dem jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp boobaak léegi xam ngeen ne ñu ngi ne egsi nañ fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir fii ci jumaa ji ci résidence bi nga xamante ni fi lañ baaxoo indi ndog yi waaye fekk fi jëwriñam yu baax yi Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif Serigne Lamp Ndiaye Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak mbooleem murid yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñu fekk fii tam mbooleem ndog yi njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall daje nañ fekk waa kër Serigne Cheikh Fall Mbor
daje nañ fekk wàkk Serigne Fall Fall Abdou Sakor daje nañ fekk wàkk Serigne Gadd Fall ak mboolem murid yëpp maam Cheikh Lo ñu daje fii nag tey ñëw daaw daje woon nañ fi dajawaat fi yàlla nañ fi dajawaat déwén la ban yëg-yëg nga am ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Dieumb togg na ko ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall muy ndog yi indil ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. sëñ Mamoune jërë ngeen ñu ngi sant yàlla di julli jonto bi di ñaan sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi sëñ Cheikh Fall Dieumb mu yàgg fi am nañ mbégte lool ci rek ndaje fii sëñ Mamoune Ndaw ku yokkul yaa wàññi fii ku fi ñëw rek yëg-yëg moo la fi indi ndax weer wi weeru Cheikh Fall la ndax ni nga ko waxee rek Serigne Touba ci boobu la dama séntu ay gan daa ma toogal ma neen ay reer ndaw li génn ko yaram mbay moo ko faal sëñ Mamoune nee na weeri feeñ na ndox bi dal ma tànk daal di bind taa tombe keef taat daroo mun a yaaram comme ndox tànk ma dafa loxo ci am nga yoolu weeru koor ñun nag ñoo bokk Ndar Fall lañ bokk Serigne Talla Niang mooy jëriñu Serigne Cheikh Fall Dieumb Serigne Talla Niang mooy bàyyam Serigne Talla Niang moo yor diw gi nag diw gi ñi maanaam yow xéwal Serigne Talla moo ko yor man maay wëri ko laaj Kaolack Ndakaaru ba Tamba ba Ndar saas na maa ngi ci nekk maamu nag diine mooy lii jula góor jàmm ak jigéen la waaw loo xam ne nag yaa ngi dégg boo ko jàppee àgg fa nga bëgg a dem kon ñu ngi ñaan suñu ak Cheikh Ibra ñu téye koy déwén nag sama dama defal ci kattan ak wér ñoo ngi bég lool waa Ndar Fall ñëw nañu waa Mbawar ñëw nañu waa Ñaar Bay Fall ñëw nañu waa Kawsar nag yaakaar naa ko xool tey talaata àllarba suba alxames ajjuma ku dem Njaareem di nga yéem loolu Cheikh Fall kon jërëjëf Cheikh Fall jow rek maam Cheikh Fall jow rek maam Cheikh Fall jërëjëf maam Cheikh Lo mel na ne yow koo laal mun ku la laal niin yaa ngi ci diw gi tubaarkalla alhamdulilah santaan nañ bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom dolli ñu jàppale waat ba tey ñoo ngi taxaw ak ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci sët yi ba leen giseen nii xam ne tekki wuñ seen laxasaay saa su nekk ñu ngi ci waar yi mooy Serigne Cheikh Khady Gueye moom Serigne Sidi Fall moom Serigne Modou Sa Fall Serigne Abdoulahat Fall moom Serigne Cheikh Su Ndiaye moom Serigne Modou Sa Fall ñu ñëw nag ànd ak Serigne liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Dieumb muy seen wayjur indi na ko fii muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ban yëg-yëg la ci Serigne Cheikh Fall Khady Gueye am. jërëjëf sëñ Mamoune auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tawil lana amrana sahil lana badanan wa hablana rusda wa tawfiq yàllaahu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax sëñ Mamoune niñ ko yëgee rek mooy niñ koy defee dañuy wax ne la mu saf ko macce ko xam te Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la tudd dañuy ñaanal kii ko fi nekkal di Serigne Cheikh Dieumb Fall suñ borom yàggal ko fi te may ko wér la tax sëñ Touba wax Cheikh Ibra Fall ne ko damay séntu gan bëgg su ñëwee nga teralal ma gan tertul ma ko te teralal ma ko moo waral lii kon képp koo xam ne gis nga ab Baye Fall muy togg ndogu na nga xam ne jékkuñ jékk rek di togg ndogu dafa am fuñ ko jëlee foo xam ne ci ndigalu Serigne Touba la Cheikh Ibra Fall daa ko defal comme ni nga ko baaxoo di waxee at mu jot li ci ëpp solo nag ni ko Serigne bi defee rek moo am solo damay wax ne sëñ Cheikh Dieumb ni muy defee ndogu yi kenn ku ne war nga cee yëg sa bopp ndax daa am fu mu ko fekkoon jëlee ko fa yóbbu ko fa sori bëggatut ku ci togg ay ceeb la waxoon bëggatut ku ci togg lenn lu dul maanaam lu mu gën a tawféex jooju nag la ca Cheikh Ibrahima Fall gisoon ba tax mu ne ndox yi ku ma ci jox lu toll ni tànk ma gàddu la tiyaar yi adduna ak alaxira loolee mooy gis-gis bi nga xam ne moom lañ ca am ñun tey ñaan nag bépp Baye Fall boo xam ne yaa ngi seetaan tey déglu tey jëfee ndigal nga dimbali ñu ci niñ koy defee nga koy defee noonu Baye Fall wërta taqal Baye Fall wërta def loo xam ne ku ko xool da ko cay gis ci loo xam ne waru ko caa gis lépp loo xam ne daal ñi ngi ko ciy def wala nga bëgg koo xam ñëwal ba ci kër sëñ Cheikh Dieumb di nga gis niñ koy defee di nga gis niñ koy doxalee loolu nag mooy ndigalul sëriñ bi jóge woon ci moom jëm ci Cheikh Ibra tey jii ak njabootam nekkal ko fi sëriñ Cheikh Dieumb bay ci waaru am solo ndax yaakaar naa ne am na année boo xam ne maanaam lii tund wi jënd nañ ci ginaar ba amatuñ sax fu maanaam fu ginaar nekk loolee nag dañuy wax ne la tax mu ne bëggatuma ceeb nañ koy def ni ma ko bëggee loolee mooy yëg-yëg bi ma ci am man damay xam ne jëlee am na fu mu ko jëlee am fu mu ko yóbbu nañ ko ñaanal sëñ Mamoune suñ borom doole ko defal tawféex te ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér te di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci di doxal loo xam ne lépp ci loo xam ne ku ko gis rek naw ci Cheikh Ibra ku ko dégg rek gën cee amaat pas-pas ndax gis nañ la ni ngay doxalee ci bis bi gis nañ la ni ngay intéresser nit ñi ngir leeral li nga xam ne moom la patrimoine bi fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi rawatina ndogu yi di la sant di la gërëm bu baax a baax sëñ Abdoulaye Fall moom it suñu xarita mu sax alhamdulilah tubarkalla jërëjëf Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Sidi moom sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi ko ba Thiès jërëjëf Cheikh Abdoulaye Fall moom Serigne Cheikh Su Ndiaye moom Serigne Modou Moustapha Fall santaan nañ baax mbooleem mbokk yi ñu doon topp ci biiram ak ci bitim réew jaajëfalaat bu baax a baax jëwriñ Serigne Aline Thioune
suñu borom ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak ci liggéey bu tedd bi mu jiite ziar bu baax a baax Serigne Fallou Fall Mbor moom Serigne Ali Fall Mbor ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la jiite ci cheikhrofall.com jaajëfal baax mboolem àdduna bi yëpp fi ñu waay doon toppe rek di leen ziar di ñaan yàlla sama borom dafa ñu dégg ak topp xam naa ci yeneen i ndogu ci keneen ci beneen buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di dem ak Serigne di dem bàyyi Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu